ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama di sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ko jaare ci jëwriñam yu tedd yi Cheikh Ahmadul Muntaxa di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér ak mboolem jabatu Cheikh Ahmad Bamba gépp ak mu taalibe yi di sant Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall di ko jaare ci jëwriñam yu tedd ya Cheikh Amdi Fall Moodu Mbenda ak mboolem jabatu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak nun taalibe yi di wax ci kàddu Serigne Cheikh Ndoye jëwriñ si korolaay muy sant jëwriñam sëriñam Serigne Cheikh Fall Mboor xalifa Serigne Ali Fall Mboor ak mboolem jabatu Cheikh Ali Fall Mboor toog ci kanam suñu kilifa Cheikh Modou Fadil Fall moom Serigne Ali Fall Mboor di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam. Serigne Cheikh Ndoye si korolaay nag mi ngi nuyu mboolem bokki jullit yépp rawatina nag bokki taalibe yi murid yi ak Baye Fall yi ak soppey Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall yépp di leen sant di leen gërëm cant gu amul tàmbali waaye amut amu yebukaay ci taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw nañ ko ngir jëm yàlla ak jëmmi sëriñ bi jëmee ko ci jëmmam ju tedd ji ndax moom kat ak dundam lépp sëriñ bi la ba mu nekkee tu tànk lañ ko joxoon sëriñ bi muy Cheikh Aliou Fall Mboor mu di ko tarbiyu di ko liggéeyal ba mu bàyyi ko fi mu ànd ak jëriñam bi sëriñ Cheikh Fall Mboor ba lax ngërëmam dundam gépp mu def ko ci liggéeyal sëriñ bi ak di tudd baatu laa ilaha illallah baatu laa ilaaha illallaah boobu nag mu di ko saxal yëkkati ko amalu ci xejj amalu ci seen ba fépp fu ñu ko soxlaa ci kër Cheikh Ibrahima Fall yi wala ci yoonu murit ak fu ñu ko mën a soxla muy guddi muy bëccëg dana dem taxawe ko te du ci fay kenn du ci laaj kenn benn dërëm ngir jëm yàlla rek tax mu di ko def ak jëm sëriñ bi ak ñaanu sangam bu tedd boobee di Cheikh Ali Fall Mboor nga xamante ni moo ko ci ñaanaloon santoon ko ca muy dundal loolee ba murit yépp xam ko ci ba ñëpp nongu ko ci. yàlla dogaloon nag moomat ak jagadi ci yaramam soxla woon ak ndimbal ci lu koy jàppale ci wàllu wér-gu-yaramam ndax jëm na mag te it dundam jëpp ci liggéey sëñ bi la ko jëmee te it képp kuy liggéeyal sëñ bi taalibe yi ñoo la war a fay te it ak njabootam doonte njàmbaar lañ ñu ngay góor-góoru ci di ko taxaw waaye fañ bëgg a yegg seen kattan àggagu fa ak seen man sëriñ bii Cheikh Modou Fadal nag sàkkuloon ko ay ndimbal ci murid yi nag def ci taxawaay bu rëy bu kawe lool. xam naa dañ ci tudd rek sëñ Manel Fall bu Cheikh Saliou Fall bu Cheikh Mour Moustapha Fall ak ceddo murit du saadix seenu njàmbaar ak seenu taxawaay ak bépp taxawaay boo xam ne murit def nañ ko ci muy góor ak jigéen ak ndaw ba nga xamante ne ni yëg nañ ni kat am na yitte jum yittewoo ci wàllu yaramam ak ndimbal murit yi jàpp nañ ci ak doole lool jàpp nañ ci ak yéene lool jàpp nañ ci ak positif taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ne day kawe nañ njortam waaye nag mi ngi ñaan ci baaxu Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne de Cheikh Ibrahima nee na ñëwee moo bor dama am pay Cheikh Ibrahima fay leen ngën gi fay loo xamante ne dana kaw seen njortu àddina ak àllaaxira sëriñ bi di leen sant di leen gërëm lool nag te di leen xamal ni jëf ju baax joojee de ak ndimbal loolu ñu di ko jëmee ci moom nañ xam ne nañ koy def te jëmmi yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi bañ koo dakkal ci waxtu wane ñu di ko ci jàppale ndax moom de dundam lépp sëriñ bi la ko jox koo xamante nag dangaa jël sa lépp jox sëriñ bi murid yi war nañ laa fare fépp war nañ laa taxaw ci fànn yépp kon ñu gën a soññi suñu bopp soññi suñu bokki taalibe bi yëpp ñu gën a jàppale sëñ Cheikh Ndoye ci taxawu ko ci wàllu wér-gu-yaramam ak dundam ba lépp lu war ci moom ñu di ko taxaw di ko defal ndax ñi nga xamante ni seen yëngu dañ ko jëmee ci àddina wala foo wala caaxaan sax de saa suñu amee gàllankoor wala jafe-jafe ñi leen sopp wala ñi leen bëgg dañuy yëkk seen àll dina ko jàppale ak dina ko defal te loolu àddina yi kese dong la te moom nag koo xamante ni moom lépp ci baatu laa ilaaha illallaah te jaam bu yàlla sàkk sa bopp fare kaw say tànk fare suuf baatu laa ilaaha illallaah tax suñu borom sàkk la tey Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mi raw ñëpp ci baat boobu ci la mos sax liggéeyal sëñ Tuubaa ak tudd yàlla moo tax sëñ Moussa Ka nee na ko ba mu demee Mbàkke Kajoor feeroon dakk daara ji di riir moo fa saxoo sikar sakal kawar daa wax bay di roxal yendoo liggéey fanaanee root boole tudd yàlla ci la Cheikh Ibrahima Fall sax ba raw ñëpp ba ku rawati Cheikh Ibrahima Fall ngay roy ku bëgg a jariñu Cheikh Ibrahima Fall mooy doon sam royukaay moo tax nee na yoonu sëñ Bamba maay royukaay yi ku ma jéggi weesu digbi ku agsi wut maa ngi fi kon ku bëgg ci li sëñ Bamba yor faaw nga def nii ma def man Ibrahima Fall Cheikh Ndoye mii nag dundam gépp Cheikh Ibrahima Fall la ko jox ci lay xëy ci lay gont ci lay guddi ci lay bëccëg waxtu woo ko soxlaa muy guddi muy bëccëg foo ko mën a soxlaa ci réew mi ak bitim réew ni ko dama bëgg nga sikkaral ma ngir jëm yàlla ak Cheikh Ibrahima dana ñëw paas sax du la ko laaj man mi yàgg na ma ànd ak moom du la laaj paas du la laaj lu mu yóbbu ci kër ga te bu ko neexoon ku ko soxla mun laa nanga ma wutal fere de voyage nangam ak nangam wala nanga ma jox nangam ak nangam du la laaj dara te lépp loo ko mën a jox du ko xeeb
comme nag noonu lay doxee ci sëriñ bi war nañ ko gën a fonk gën koo jàppale gën koo taxawoo ba lépp loo xamante ni nit defoon na ko ci moom ngir jëm yàlla bu doon fukka na nga ko jéem a ful ba mu mat téeméer te xam ne lu ko waay def sëriñ bi nga ko defal te Cheikh Ibrahima nee na ñi moom war ama am fay te nee na kat képp fu ko ni may yow man la mën a buñ dee ba lem dendi ba ëllëg ma xëyam fa ñëpp di jàq nee na ku ni ma fa yow man la mën a koo xamante ni ku ko ni yow muñ la mën a nag tey nee na ñemi moom bor dama am fay tey ku ne xam na ne am na fay te ku ko liggéeyal danañ la fay ci àddina ba nga gis ko alaaxira nag lañ la fay fay moom kawe na njot raw na xel raw na bët Cheikh Fall nee na man raw naa xel raw na bët kuy xool du ma gis kuy xalaat du ma xam kon Cheikh Ndoye ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp di ñaan ñëpp nag yàlla fa seen ayu àddina ak alaaxira ñu ñaari yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko fi lool ci barkeb Cheikh ba liggéey bi mu liggéey Cheikh Ibrahima Fall li mu ci def suñ borom kàttanal ko ba mu gën koo man gën koo yàgg def lool di ñaan suñ kilifa yi yàlla yàggal leen fi lool ba ñu wér lool ba ñoom it lii ñu liggéey ci tool seen maam Cheikh Ibrahima Fall bi suñ borom defal leen ci lu koy seen njort te ñoom ñëpp ñu am ngërëm Cheikh Ibrahima Fall te ñu ànd ko ñoom tey sant Cheikh Mamadou Fadal Fall mii ci taxawaayam bu rafet bu mu taxaw ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak jàppale gu mu jàppale murid yi ak taxaw gu mu taxaw ci liggéey Cheikh ak jàppale gu mu jàppale Cheikh Ndoye di ñaan yàlla yàggal ko ci dara yi turandoo bu tee Cheikh Mamadou Fall ak barke waajur bu tedd Cheikh Ali Fall Mbawar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.